ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بهديه إلى يوم الدين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار أيها المسلمون أمرنا الله سبحانه وتعالى بالصبر وحثنا على التخلق به وبين لنا جزاءه وفضله وما للصابرين من الجزاء العظيم والمكانة الرفيعة فقال تعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المتقون ويكفي في فضل الصبر أن الله سبحانه وتعالى لم يحدد له جزاء محددا بل قال تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب وبين أن الصابرين هم المتقون فقال تعالى والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون ومن عظيم فضل الصابرين أن الله سبحانه وتعالى معهم يؤيدهم وينصرهم ويحبهم فقال تعالى إن الله مع الصابرين أيها المؤمنون إن الصبر ضرورة من ضروريات الحياة فلا بد لإنسان في هذه الحياة من صبر لتحظى أسباب المعيشة وخوض خمارها وقد خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان ليقابل الحياة وصعوباتها وآلامها ومن يتأمل حال المتفوقين الناجحين يرى أنهم وصلوا إلى تحقيق أمنياتهم وأهدافهم بالصبر والجد والاجتهاد والمصابرة فإذا كان أرباب الدنيا وعمالها من رؤساء ومهندسين وعمال وأطباء ومربين صبروا وتحملوا من أجل تحقيق أهدافهم فكيف المسلم إذا أراد أن يجد مثل ما وجد هؤلاء لابد أن يحقق هدفه من تحقيق العبادة ودخول الجنان من غير تعب أو صبر بل بالراحة والكسل والدعة
fahadha minal muhal wa min bal ba'idil manal. Ibadallah, inna qudwatana fi hadha al-khuluq ar-rafi' alladhi huwa as-sabr huwa as-sarhul mani' huwa rasuluna al-mukarram wa uswatuna al-mu'azzam faqad tahammala wa sabar min ajli hidayatin nas ila al-haq wasta'dhaba al-mur wastasahala as-sa'b wa tahammala anwa'an min al-bala' wa asnafan min ad-dharra' hatta wasafahu rabbuh annahu dhu khuluqin 'adzim. Mbok juliti ganabi ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala ñu juli ci gënd mi de sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu def jamma xiwal ci sallallahu alayhi wa sallam ak kep ku top tankam bi yowul qiyam taxaw. Mbok yi yalla subhanahu wa ta'ala def ñuy nattu comme ni ngeen ko deggé ci khutba passé amul ku mu nattuul ni sen nattu gëna fess sax moy ni ko gëna gëm ni gëna sess ak mom ni gëna takko ak mom ni mu gëna bugu moy yonenti alayhi salatu wassalam. Khutba bi passé deggé yonenti bari ñu tuddu sen nattu medicament bi ñu yalla jox nak ci nattu yoyu moy muñ muñ moy likoy safara mu xagn mu ñaax ñu nak ci ñu jikko jikko muñ mu leralal ñu ngeenal bi nak ci muñ ak pay bu reey bi ci am ak itam ci muñ pay bu reey bi muy am ak place bu kawé bi muy am ci yalla subhanahu wa ta'ala. Yalla wax ci alquran ne na nga bégal ñi nga xamné sulal musiba dalé duñu talit duñu yuxu duñu door ay mir bokk ay mir waye dañu delu wat ngir ma ci yalla subhanahu wa ta'ala ñu dal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ndey ci yalla lañu joge won ci yalla lañuy delu yalla subhanahu wa ta'ala defal leen ñetti mir yo xamantene kep ku koy wax yalla may la kep ku wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci musiba ci nattu ci metti ci naqar yalla subhanahu wa ta'ala defal la ñet yoy lan la ulaiika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaiika hum muhtadun. Mbokk yalla subhanahu wa ta'ala jul ci yow tour ci yow yermane gindi la lol lek su lekkon ngeneelu muñ kesse rek gerna waxatuma la ak yeneen ak leneen beyna rek ngeneelu li nga xamantene mom moy muñ lu yalla li fay dina ko appal dina wax la dina ko fay ta dina ko fulalil waye ngeneelu muñ def ko defane bi ghairi hisab sa regle sa limité dima koy fay sam ma limité ko wa yuwaffu innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Bokku na itam ci ngeneelu nga xamantene moy muñ yalla subhanahu wa ta'ala defa joxoñ ne muñ kat yi ñom ñoy ragal yalla subhanahu wa ta'ala. Kon ku bëgg nek rek ku ragal yalla na nga and nak muñ te mbokk yi muñ comme niko Ali ibn Abi Talib waxe biñu wan muñ naka la mel mu na mu ngi melni bop ni mu mel ci yaram bop ni mel ci yaram nonu la muñ mel ci l'islam nonu la muñ mel ci diina nit ki muñ te am diina te muñul nit ki muñ te am germane yalla te muñul. Légi su fekké na yow da nga dog bokku nit ki lan mo dess ndax koku dina mëna defati dara nit ku amul bokku ndax dina dox nit ku amul bokku ndax dina dundu non la l'islam mel ci ki amul muñ nit ki munta am diina bu wër munta jaamu yalla bu wër te andul ak muñ kon loolu di ngeen koy da ngeen ko xam bokku na itam ci ngeneelu muñ moy yalla defay and ak ñi nga xamantene dañuy muñ degeeral leen de paré dimbalé leen de paré bubulé and ak ñom yalla subhanahu wa ta'ala moko wax inna allaha ma as-sabiri yalla mu ngi and ak ñi da ngay am ma'iyatullah soy muñ da ngay am ma'iyatullah nak yi ngeen deg ci xurba passé yépp li nga xamantene mo koy fajj bañ muñ rek amul benen kon na ngeen xamne muñ nécessité la ci dundu doom adama bu nek
warna fexé mu muñ pour mu am limu bëggu waaw su bëggé am dara ci aduna si il faut muñ mbokk yi dépasse biñuy joxé sa muñ tax ñu muñ ci continuer gañu dépasse passe ordonnance yoy soko mënul do dem muñ rek way su nekk doon dekkul lool dañ koy daw amna pol bo xamantene dafa dem ci ay gorom ne ko man sama jabar fasina gañu ne ko waxe mu ne dépasse bu jé ken xam dépasse dafa wara am app mais bes bu ne dépasse bes bu ne dépasse comme ga non la jël len sen dom kokku lu tax mu échec dafa muñul nonu nak dina bi yépp non la dina bi yépp non la amul loy def ci dina lulu da ngay muñ même julli bu ñuy julli asaka bi ñuy joxe lepp da ngay muñ so muñul du dem mbokk yi julli xam nga ne so gisé fuñu noddé nga mëna jog dem muñu tax da nga not sa bakkan muñ mëna jog dem ñu ne Allahu akbar nga jog dem mais so muñul do dem ndax shahawati balex yépp ñu la wor lila mu la galankor mu ngi wor mu ngi la wor mais nga muñ nga dal di jog nga dem julli ci mbolo genné ala lal moko gëna metti ki genné asaka da muñ bakkan ala la soxla bakkan balex la soxla yalla ne genné ci sa alal ji li nga xamantene mom moy asaka la genné so muñul do ko def ñaata borom yi alal ñoo fi nek seen bakkan pousse la ci banex suñu leen tuddé lambu wala ñu tuddé leen tiaxan ñu genné ay million waye asaka su joté mbokk yi duñ ko genné 1 million ñaata may asaka ha 1 million asaka am 25000 nga am 2 million 50000 nga am 3 million 75000 yalla na genné ci asaka nga lank ñu tuddé la am lambu nga genné 4 million joxé la genné 4 million le mako def ci affaire ana jiriñu 4 million yoyu ku genné wut asaka ci akku yalla genné wu akku yalla mi nga xamné dafa jëg def ko jaglél ñi nga xamanté na ñom ñoy miskini tu khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim loolu la ko yëne jallam muhammad wahi nga lank ne sa akku duma la ko jox ya ko mom même soma ko laaju dama la ko wara jox ki ñew yoralo ko ben ak mu na am sa bu gën la milliardaire nga ñew nga jox ay 5 millions da nga and ak sa bandu bu bakkat da nga muñul way so muñon bi la yalla waxe na joxe asak nga muñ da nga ko jox kon mbokk yi jeexin lolu moy njirign bi waye simar bi simar bi moy meññanti bi inna min a'zam istimar alladhi yajniha almuslim min as-sabr moy li ma doon wax legi at-tahammul wal musabara bobu moy ben bobu moy wa takfir as-sayyi'at de ngay ci muñ ci ngay mëna dekko nat yalla yi ci muñ ci ngay mëna dekko ndigalu yalla yi ci muñ ci ngay mëna dekko tere yalla yi pour baye kongu ben la kon lolu resultat muñ la ñaaral bi takfiru sayyi'at ci muñ la yalla di farale say bakkar ci lay faré say bakkar wa maghfiratu dhunub ci lay jégalé say bakkar wa mahwil khataaya ci lay jégalé say njumté waye wa dukhulil jinan ci nga ci resultat bi gëna reey nak ci ngay amé aljanna yalla yalla bolé ci ñi nga xamni tane ñu ngi duggu aljanna aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون قال الله تعالى في محكم تنزيله أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم
masathumul ba'sa wadharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Wa fi sahih Muslim an ummi Salamah qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul ma min muslimin tusibuhu musibah fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha illa akhlafa Allahu laha khairan minha. Qalat falamma matat Abu Salamah qultu ayyul muslimina khairun min Abi Salamah, ayyul muslimina khairun min Abi Salamah, ayyu baytin awwalu baytin hajara ila Rasulillah, awwalu bayt hajara ila Rasulillah. Qultu inni qultuha, yani qultu ma amarani ar-rasul, fa akhlafa Allahu li rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Kon bokki ñu ngi santat yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci yonte Muhammad sallallahu alaihi wasallam di wanene rek nit ki dafa dekk ak ay musiba yo xamane def koy dal, nit ki dafa dekk ak ay nakar ay mitit sallallahu alaihi wasallam ne amul kenn kuy am nakar ludul su fekk waxna li yakol yalla digal liko yalla digal waxon nañ ko sam so amé nakar lay wax so amé ci lay wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mune do ko wax mukk apare nga tekki allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha yalla mang lay ñaan nga ar ci sama musiba bi te nga wal batil nako ban neex lu ko gel lu gel li naqar bi nga wal batil nako lu ko gel mune mom Ummu Salamata neena bi Abu Salamata gaño bi ma dal yon yalla Muhammad don wax def ko appliquer gis nga sahabiyati deñ luñu jang dañ koy appliquer ñu na dañuy jang rek ne jangon nako rek lolou de jangon na waye kenn du gis foko appliquer jangon nako rek wala jangalon lañ mako ki nak bi ko yon yalla Muhammad waxe lolou mu am ki su mel non def ko appliquer la yon yalla Muhammad waxo lu gis ko lutax wa ma yantiqo anil hawa in huwa illa wahyun yuha bi sallallahu alaihi wasallam mune bi Abu Salamata gaju mune wa julit yi kan mo ci nga xamantene mom mo gën Abu Salamata est ce man mën na am yalla mën na ma remplacer ku gën Abu Salamata ndax mu ngi japp ne ci sahabi la sahabi lay amé ci sahabi yi nga xamantene ño nek ci fofu mu japp ne sahabi yi amul ku gën Abu Salamata ci mom ndax mom Abu Salamata la xam ci mom mune bima ko waxe mune yalla subhanahu wa ta'ala mune tax mo wax ne Abu Salamata ken gelu ko mune ndax moy ker gi yeka gaday dem ci andal yon yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam dem Madinatul Munawwar mune legi bima ko waxe rek yalla subhanahu wa ta'ala remplace ma Abu Salamata sallallahu alaihi wasallam ndax amna ko gel yon yalla Muhammad mune bima waxe lolou rek ole ko yalla tanel ma ci sahabi ken mais ak yont yalla Muhammad lama yalla ram placer Abu Salamah motax ci sam soxna yont yalla Muhammad Ummu Salamah dama ci lamako ci Abu Salamah ga ñoo moko jël lan la wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha yalla defal ko kon lolou luñu wara baye xel legui nak amna luy dimbalal nit ki ci luy dimbalal nit ki ci muñ bokku na ci luy dimbalal nit ki ci muñ moy tahammulul bala an-nazar ila jazaa'i as-sabirin bokku na luy dimbalé nga mëna dekkou musiba bi lolou mala dimbalal ci muñ waye nga xol tayu ñi nga xamne dañoo muñ diw de muñon na di mu muñe yalla defalon nako nangam rek nga daldi muna muñ koy mom
bes bo amé nakar rek sétal ka nga xamé nga xewlé won nako lu mel non te mu ñoon ko la ko yalla defal lolu mo lay pousse yow itam nga muna muñ wa lolu mo lay pousse yow itam nga muna muñ lolu nga xamantene mom moy musiba bob wa su ko defé bokku na itam ci li nga xamné mom mo lay dimbalé ci muñ nga sét ña jitu won limay wax sank moy ñi nga nekkal waye so xalaté ña jitu won nat yay len natu ak muñ bañu muñon ak lu yéne yalla défar rek yow nga dala daldi am courage pour muna muñ motax mu né an yata'ammal hal as-sabiqin al-awwalin bal yata'ammal hal al-anbiya' wal-mursalin koku mom duma ci dersi wat anbiya' ak mursalin mom sen muñ mom khutba yi passé wax nañ ñatt yi ñu ñatt ak muñ bi ñu muñ yow nak so bëggé am loolu so bëggé muñ so bëggé lo dimbalé ci muñ na ngay xalaat ci ñoña ngay roy ci ñom kon mbokk yi dal muña ngi nonu ma jéxalé ko ci benn hadith bo xamantene bi itam muña tax mu am li mu am ci sahabiyat imra'atun min as-sahabiyat al-jalilat kanat tusra'u فطلبت من رسول الله الدعاء فماذا أجابها استمعوا إلى الحديث أنا عطاء ابن أبي رباح قال قال لي ابن عباس ألا أريك امرأة من أهل الجنة ألا أريك امرأة من أهل الجنة قلت بلى قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادع الله لي فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن شئت صبرت ولك الجنة إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله أن يعافيك قال فقالت اصبر الله اكبر اصبر موناي بن جيجين نينا صاح جيجين دي نيول لاون دا فا نيو تي يونت الله محمد صلى الله عليه وسلم مونك مان دال دي فا ام لوماي فات لوماي داني كوم نيو نيغا مي دانيو دان راب دانيو جيك جيك رك دانو رك واو دي ويخو رك ولا دي يوخو جيجين دي لولو موكو دون دال تي سوكو دالي fay uññek dootul and ak sagom ay siram ak yoy yeb day naw day ki day uññek mu wax ñaar yeb yonte yalla muhammad yonte yalla muhammad ne ko tax bugo ma ñaanal la nga duggu aljanna nga muñ rek ma muñ xana bugo muñ rek duggu aljanna sama ñaan yow nga nangul wol rek mu lay dal rek nga muñ rek mu lay dal ngay muñ rek mu lay dal nga muñ rek so dege ci muñ bobu nga duggu aljanna ndaw si ne ko aha kay kon dama namuy te duggu aljan li motax waji ak motax li motax ibnu abbas ne imra'atun min ahli aljan legi nak mu da am le benen probleme bo xamantene itam mu ngi andak daanu bi may daanu man suma daano sama awra day fey sama ki day uññeku mu ne yonte yalla muhammad ñaanal ko yalla bu mu uññeku su lu ko laalu doolu daane bu mu uññeku mu ñaanal ko lool lolu itam yalla defal ko su danote den def lu nek me ay yeren uñe kon bokki xoral muñ ki su ne kon kenn la ci ñun tay ku ne na japp bopam ku yore febar bu lay sonal dila danel ñu ne nga dem ci ko xamne wor na la su ñaanal yalla mu nang mu ne ndax do muñ rek continuer ak mom te so gewe dewe dugu aljan ma baña ñaan su ne kon kenn la ci ñun lay wax ay seen bi ñaanal ma ñaanal mo way man li sonu na ci yi dafa mitti waye jigen ji dafa na ñaar dafa na man na muñ asbiru damay muñ wa kon muñ moy ñu mako jekke won moy medicament lepp lo xamantene ci aduna tay même l'islam bi ñu dundu tay muñ tax mu ak ci ñu l'islam bi ñu dundu tay la wax wallahi muñ tax mu ak ci ñu jamono bi ñuy si ñi jël ab si xaar ko jamono bi ñuy tek bilal
liñ ko tek tek ko ay xeer diko mitital diko diri ci suufu makka je xeer yi muy wa ahadul ahad lan moko pousson ci ahadul ahad as-sabr sahaba yi biñ len xatalé makka bañu gënd len dem len habasha so sété digandi bobu ak habasha ni mu tollu suñu muñu don tak japp ci yalla dem di soti kon bokk yi ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu muñ ñu xamne lepp lu nekk ci aduna tay su abdullah ñu di soti même service bi ngay ligé so muñu du dem da ngay dem ku nekk ci service xale bu tuuti bo xamne dana sa morom mu dom la dina bulu xataan dina def lu nekk waye nga xam sa li nga xamantene moy sa jubul way ci li ngay def rek nga muñ fofu mëno jëfandeko lu dul muñ bul wane sa bop bul ne mala mak mala ki nangam dedet muñ rek so muñ rek nga reysi Allahumma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man walayt wa la yu'izzu man adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt Allahumma aghfir lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا برحمتك أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وصلى الله على سيدنا محمد وسلم أقم السلام